Abdoul Mbaye xam nga Abdoul Mbaye ancien président. ancien ministre premier ministre. ministre génnaat na ci tribune yéen kaay la moom ni mu waxee laa lay waxee moom. waaw Abdoul Mbaye ni mu waxee. dañu monsieur le président faites attention. pourquoi. je ne sais pas il est là. non xam nga Abdou Mbaye non mais le président jàmm ak salaam lay am Macky Sall. non il ne fera que la paix. jàmm ak salaam lay am xam nga tax xaw maa neex Mor. Abdou Mbaye fii la nekk premier ministre Abdou Mbaye ànd ak Macky lu Macky bëgg Abdou Mbaye bëgg nekk ci Abdou Mbaye wàcc premier ministre commencé xarab Macky. commencé dingat may wax mu koy tëkku xam nga lii tamit wax dëgg yàlla mais vraiment dans quel pays sommes-nous Mor. vraiment. dans quel pays sommes-nous. non on est au Australie. ah Australie. non Australie sañul mel nii Mor. vraiment. Adara ban dëkk la jóge ki ñag la. kon nous sommes dans un pays ñag. ki ñag la. Mor Adara bëgg caméra. ci torop. torop. non Adara feebar na. non maladie incurable. non Adara kay sa man kay Adara kay doo bëgg caméra. doy na waar quoi. mais nag misa yow sama Adara par minute lay xiif. par minute. par minute lay xiif. kooku de kon ku ko takk am nga problème te gis nga ko ni mu ndawee noonu ak li muy lekk ni mu toll. chaque minute lay xiif Adara li muy lekk moom fan lay jaar. kan. Adara xool nga ko ni mu toll. man waaw moo jaaxal mais chaque minute day xiif chaque minute. li muy lekk fan xoola lay aw. añ na de ñu mën daa añ. ah ma ñëw mu ne jibi alma caabi di ne ko pourquoi mu ne ko bool bi laay génne. pour dóor ko. waaw moo dóor bool bi yëpp ba bool yëpp la dóor. kon kenn dang nag gi ma dégg fii sànq moo doon këpp bool. ba pare ma ne ko Adara kaay kaay xewal waaye bañ naka bon. Adara yaa vulgaire. ñàkk classe vraiment Adara man elle m'énerve daal. même moi. loolu neexuma. Mor ba tey ñu des ci tribune yéene kaay Cheikh Bamba Dièye daa demoon ginnaaw raay am na lu mu fa wax nee na Macky traque ses opposants nee na Macky Sall daal dafay tiital opposants yi maanaam ñu war a xeex ak moom daa nekk di leen tiital instant bi mais est-ce que yooyu genre chose yooyu tu crois. non xam nga tamit loolu sax même su amul mais c'est normal parce que tamit ñi ngay awa an ak guerre man mais nga ne wàññi. tiital leen c'est bien Macky Sall a bien fait c'est bien fait. voilà léegi ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy laas yéene kaay ki nga xamante ni mooy Mor Ngom président des élus de l'APR. sa boisson sax daa rafet seen ko defaree moo rafet. Mor boisson bi fi mu la yóbbu garaaw na. non maa ngi sentir yaa ngi ñaq. sama yaram dafa. yaa ngi nekk en activité. moom ngeen àndal ci seen émission les experts muy seen boisson XL. boisson énergique XL. boo ko naanee da ngay day yokk sa énergie da ngay ànd ak cawarte bu garaaw a garaaw baax na ci góor baax na ci jigéen boisson bu baax la xoolu chauffeur yi ñi ngi topp fii naan nañ leen lancer boisson bi ndax bu ñuy dawal ñu ànd ak énergie. day jëndi day jëndi ñëpp waaw na jëndi chauffeur kay nga jëndi naan. garaaw dinaa ko may sax dañ koy may. naan dañ ko may mu naan waaw noonu la liggéey bee xarañ moo tax. moo ko waral. dégg nga Mor Ngom nee na arrêtons de nous chamailler waaw loolu tamit dëgg la chamailler. monsieur. arrêtons de nous monsieur mais vraiment mosuloo il faut parler des phrases normales des fautes orthographique ça m'énerve vraiment. il ou elle daal masculin féminin la. non mais non fii amul il ou elle. il ou elle. maximum familier la. mais une phrase commence par conjugaison le verbe da nga naan je suis il est il ou elle est il ou elle masculin familier la buñ kenn dammuñu il ou elle ah. ma ne monsieur le gars nga xam nga une phrase commence toujours par une lettre majuscule et se termine par un point quand les deux verbes se suivent le second se met à l'infinitif mais quand à l'infinitif. à l'infinitif chamailler. c'est un nulard incontestable yow. incontestable chamailler. arrêtons de maanaam nañ bàyyi daal xiiroo beeg ngaa bi ñuy xiiroo ci biir parti bi. vraiment bu ñu kenn ramm ñun. vraiment bu ñu kenn damm. waaye yow. da ngaa rus rek kon neel naan boisson bi day wàññi rus naanal c'est bien dus bi dañ na énergie bi mooy yéeg ci bopp bi dañ na. voilà xam nga. bien félicitation
boisson énergie day wàññi ruus. xam nga ñi seen xol yaa ngi bon ñi yàgg bëgg sama defet di ko wër fii daa am ñoo xamante ni sama defet rek la yàqam seen àdduna. mu am defet. non temps yi Google moo la sori Google. Google ma sori mais garaaw léegi mu ñëw.